Preview. Waaw salam aleikum ñu ngi leen di nuyu waxon leen ne dañuy ñew fi nga xamantene fofu le Moussa Sarr dekk ñukoy wax Moussa Thiam fi ci Diof Yor mu nekk boy bo xamantene il a le talent hors pair mom lu muy def ci ballon lolu dafa leer légui nak ñew nañ fekk ci ko fi nga xamantene fofu le dekk mu joggé école ñew nuyenté ak mamam nuyenté ak wajuram bu goor ak bu jigen légui nak dañuy jox ki nga xamantene moy mamam mu wax ñu Moussa légui ndax mom moy kan ci walu football ak li nga xamanteni mom lay dund ci kër gi salam aleikum mam aleikum salam yo legui lo ñu mëna wax ci ci Moussa voilà mën na len ci wax dara na xamna ne ñoko ya te yaruna te lu muy jang daf ci def xolam def ci xelam da nit boy jang def sa xol def sa xel war nañ la sante li nak le football bi ci la gëna taxaw ci la bëgg dal ci xolam football dal bëgg nako bëgg nako lol motax ñu bay ko ci it ndax nit lu mu bëgg ci xolam bëgg ci xel bi dañ ko ci bay ndiko ñaanal yalla na yalla dimbalé ko ba légui ñu ñew ci yaayam ñu laaj ko aussi Moussa gis nañ ne mom day football té li ñi ragné moy man na football légui yow lo ci wax ah Moussa dé football rek moko gënal lu né man sax dama ko koy téré mais mom néna ma carrément football la bëgg comme football la bëgg nak bayam néma baye ko ci man ima diko ci sétan mais li sax daf ma jëlé kaw xawma woné dina yexi ba fi man dal ma leen di gëreum di leen sant assalamu alaykum wa Diof Yor TV ma leen di gëreum di leen sant di leen wax naan li dé monta ñak xamone naani ci sama dundu li monta ñak suma kër ndax man lima def ci bal xamna ko kon suma ko jure mo don suma taw li su amé ni mon xamona nak jek ci li lay mujjé Moussa Thiam su don dem école bo nangout bal bi ni bo nangout bal bi Moussa Thiam du dem école kon xamna lima jur légui nak comme mom lol man sax bu ñëk bëgguma won sax mo football ndax dama jaar ci affaire football ni ni Diof Yor to xamna wa xama rek yaama gëna xam waaw motax bu ñëk nanguma won affaire bobu non légi nak bima démé bo xamné ki li la tipo ma bay ko ak suñu borom comme yéne ci japp nak tu ñun ñëpp ko gisando ku ci mëna japp tu yalla tax nga japp ci almendi moy sama idole mom la bëgg moy sama idole ah kon nak ñun ñoko dëgëndo Edouard Mendy dégg nga ko Moussa néna bëgg na dem stade sétan la yow ngay golu mom après mu rencontrer la preview.